asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yam Likha Tech tey damay ñëw ak yéen si naka ngay wutee coffre nga xam ni day mel ne natt lay doon loo am mën nga ko see dugal si sa Wave boo amee 100 francs dugal, boo amee 200 dugal, boo amee 10 000 dugal, boo amee 2000 dugal, boo amee 1000 francs dugal nga bloqué ko fii ak 2 semaines wala 1 mois wala ba 6 mois yow yaa xool quoi. Minimum bi nag 2 semaines la 2 semaines jëm 1 mois jëm 6 mois léegi bu matee ñu jox la sa xaalis. waaw pour nga def ko nag c'est très simple da ngay ñëw du Wave yëpp nag lan ko accordé quoi instant dañoo nekk si essai quoi, day am yuñ ko nangul am yoo xam si ni pour l'instant duñ ko nangoogun quoi. léegi pour ñin ka nangul boo duggee rek di nga gis ñu defar la fii nii mooy bi mu defar la coffre ngay liir ni ñu defar la coffre. boo duggee man déjà dama wutoon coffre le 21 mai laa ko war a débloquer quoi. léegi boo ñëwee dalay wan garder bu dee tijjeegoo ko dalay wan fi mu la defar garder foofu ngay dugg. waaw boo ñëwee fii nga def bind nga def fii montant bi ngay dugal, exemple xama def 1000 francs. boo defee montant bi ngay dugal nga def garder confirmer. léegi instant bii nii sama coffre 5000 francs ngi fi. léegi nag bu dee musoo kaa tijji tamit yow sa kii nii day garder boobu la lay indil nga mu laaj la tur li ngay tuddee coffre bi quoi. yow yaa xool lu tax doo ko tuddee wala nga bàyyi ko noonu rek daa def bloqué dina la woon foo xam da nga koy bloqué fii ak 2 semaines wala waree fa quoi. yaa xool jaa ngeen jëf sama gaay bu leen fàttee ngeen abonné pour yéen ñi jouer Linebet sama code promo Ego 221 la Ego 221 xbet 1 yam la 1 yam. jaa ngeen jëf sama gaay bu leen fàtte ngeen abonné aimé jaa ngeen jëf.